entre les mains.
est-ce que Mousseline a dit que le talib est un peu de temps pour que le talib soit un peu de temps pour que le talib soit un peu de temps. Le talib est un peu de temps pour que le talib soit un peu de temps. Le talib est un peu de temps pour que Ci bir waxam bi mu ne waji neena telephone yalla amna ko so awon telephone amuko c'est pas vrai so amon telephone yalla han nangam ak nangam waxe ne mom moko xamul mais ko xamul xamo amna numéro telephone yo xamni ay wali yalla lañ ta xamuko neel mom xamul telephone yalla mom mo xamul yalla lutax yalla na xamle ma ñëk bala ngeen ma jaam wa legi nak kay taxaw mom ci bopam nak xamle ma taxawar na kun tukkan sa nekkon na wurusu lo xamne waxane la bo xamne ma ci won ken xamuma mo bëgg ñu xam ma amal ki nga xamne mo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam te bay xamal ñu fofu nañu rasulun min al mawla wa adam lam yakun rasul nekkon na ndaw ci yalla te bobu adam ak aw amagul ay xam xam soriwul dañ ko geustu waye ku amul xam xam neul fat te salam buñ mayete nak kenn ci kaw aduna bi mu ñuy dépasser ndax buñ toll kenn yuri jeuf fuñ ko mëna ci défé dinañ ko fadal suñu bop waye responsabilité bi ma ngoy wax man bayiwuma rek parce que lumay def man duma ko def ci mbolo dugal nañ dossier yi néna gouvernement bi responsable du ñom la parce que ku emne cheikh ibrahim soko tuddé ci sénégal bi gouvernement ñoo wara jëlal loolu seen bop pour seul ko suñ defal seen liggéey man dana def sama liggéey parce que tawuma ay commando la yor ñaar ñett doyna ci daru ñi dem ay mbolo di taxaw di may ko amul xima du dara tek lu dara wala kon jotaay bi jotaay cheikh ibrahim niass la waye jotaay leer la